nee na ma di ko lijjanti di ko dund ba xam bi weesu nag may dund ne yonent bi fi gën weesu nag xam ko nag ma di ko dund lu ma koy dund nga xam ne maa ngi dund lépp yonent bi fi gën nee na boole koog xam ne yàllaay yàlla ji yàlla du ko may kenn nee na ma boole ñaari xam-xam yi benn bu ne ma di ko dund xam ne yàlla kenn la te kenn bi du ko maye xam ne yonent bi fi gën kenn du moom nee na waaye ma xam ne yàllaay yàlla ji ak gënu yonent bi man di mu yaatoo fi nekk nee na ma ne waaw mii man di ku ko moom ndax ginnaaw moom yëgul ci yàllaay yàlla ji dégg na te weesu na gënu yonent bi te kenn moomu ko mu ne wa tee ma ko laaj daal na ko yàlla man di mi laa bëgg nga may ma ko yàlla nee na def ne ko ne yow doo nit yow lii ndekete am nga fi wax ko nga ne lan mu ne ko dama li dul sa yàlla ji laa wax fam tàmbalee ba yëg si gënug yonent bi kenn moomu ko moom laa bëgg buy jaay ma ko dañ def xasin bi ni muy xalaat suñu tubaab fi mu ne kenn niw buy jaay ma ko buy maye may ma ko buy saraxe yalwaan naa la ko man ko benn yoon bu mu génne de amul fu jaar sëñ Tuubaa li mu doon ku ko wax dañ lay jàpp lu ko wax ñu jàpp la ndax di nga wax dëgg koo xam ne baat yi mu koy waxee nga dul xam may ma tuuti foofu ministre bi ñuy wax keroog te nu doon ko seetaan fii te mu naan maanaam nun murid dañoo maanaam kii commune maanaam fit bi ñu war a am pour wane kan mooy Sëriñ Tuubaa moom nurul ko. mais li ma la wax. keroog fii la ñu toog di mu koy. li ma la wax. waaw xam nga fit waa ngi tàmbalee ci ñun dañoo woon a xam dara lu dul gis Seex Ibra Faal lu mu dal rek ñu mu dal ci dendale Seex Ibra Faal ak dara ndax mag mu toll ni Seex Ibra Faal day yëg Sëñ Tuubaa ba muy sos yoon wi ak Sëñ Tuubaa ni mu gëmee yàlla ak ni mu wéetalee yàlla ak ni mu ñàkk a faalee lu dul yàlla Seex Ibra Faal ne ko dann ci yoon woo xam ne sunu borom moo ko digal te Sëñ Tuubaa xam ne Seex Ibra Faal mii daa wax ak mag soo ñëw mu napp ko napp xam ne kii am na luñ ko déy te ci la ne du sens mu bàyyi ko ca yoon woowee am njariñ jural Sëñ Tuubaa li nga ko jural ndax li ñu njëkk a jural Sëñ Tuubaa mooy autonomie Seex Ibra Faal nee na bi ma ne jàkk jëmmi Cheikh Mat Bamba ji ak der bu ñuul bu rafet bi ak loxo yu velouré yi nee na daal di déglu nokkim dégguma ci lu laa ilaaha illallaah ma xam ne yii loxo ba ko yàlla bind ab gopp taxul daal di dégg nokki gi daal di xam ne nokki gi ku ko bàyyi mu génn àddina defar àllaxira defar nee na ma daal di peese gopp bi nag ak laa ilaaha illallaah nee na laa ilaaha illallaah ji mooy nañ ko bàyyi ci jàkka ji gopp bi mooy nañ ko ci wóoto lu ko war na tax a génn ci jàkka ji nañ ko wuti te bàyyi ko ci jàkka ji nee na daal di organiser dunduk sëñ bi ñëpp di ma ree nee na waaye xam naa ne sëñ bi ànd na ci li ma def man nee na may wuti di ko indil rek di wuti di ko indil rek te du ma fi jëlee ba caag fi ma koy indi mu ne gaañ nee na sëñ bi daal di yëg ne moom na boppam ndax yor na kër yor njël te daa war a joxe njël te buñ ko indilul njël da koy wuti te bu wutee njël gànt gàkke ji gent li muy calcul kooku li mu liggéey ak li mu liggéey li mu jur ci saasi waaw dégg nga ni ma au lieu ñu gëstu ko doyloo ko ñun ñu topp dégg bàyyi gis l'islam das koy nettali ba mu yëg si fi yow rek yàlla dimbali la nga bokk ci gëm ko boo goree kañ nag la nga gis nga war a gën a gëm ci li nga dégg ginnaaw yow la ngay dégg rek gëm nga ko ba mu yëg si fi yow ñu dolli la ca nag am loo gis nga bëgg a folli nag li nga gis ngir li nga dégg
foofu mooy suñu échec dañoo war a nekk fier orgueilleux ci Cheikh Ibra Fall yoon yu mu ànd ak Sëñ Tuubaa ndax moo defar àddina bi Cheikh Ibra Fall ba mu gisee Sëñ Tuubaa teg ko fi mu ko teg la àddina defaru koo fi dégg mu Cheikh am mbooloo ñu marale ko yàlla muy wax dëgg te du ko wax ci arab yaa ngi dégg li may wax amewu ko ci Sëñ Tuubaa laaye sàngam lu muy firee masala sàngam mu muy demee yooyu bu ko fa wax sëñ bi da lay toxal nit may ma fa mu ko amee Sëñ Tuubaa lu may xëy def yi rek Sëñ Tuubaa lu may xëy def yi rek moo def àddina loolu nag ñëpp a ko gis li ma leen wax démb rek loolu dafa nekk benn photographie bu yomb xam ku sant Njaay rabi Njaay yéen ànd ak yow sant day sant Jóob rabi Njóobeen ya dolli ko ca nga xëy benn bis nëbbu leen dem Mbàkke Kajoor gane ji Sëñ Tuubaa ñu ne sànku na dina torox Sëñ Tuubaa wéeti yow ñaari at yekk Njaayeen gaak Njóobeen gi ci yow sol ca Mbàkke ja ngay ñibbi si mbooloo mi topp la kenn du am fun la dal bagage boo yor sa moroomu nawle yoral la ko sa mbokk yam fa bàyyi woon ñu sant Njaay aawalo ay aaw ba taawlu di la ñaawal nga ñëw ca dëkk ba ñu jébbalu di wuyoo saw sant dina raamal fi suuf jël seeni taaw may la nga am fukki aaw lu nu amati ci lu baax di la ko wan ngeen bon le di la ko nëbb lu nu gën le di la ko indil koo mu ne la Njaay mel ni jigéen te sa baay bi la jox Njaay Njaayam ja du dàq ginaar dëgg seetlu lu ma lay wax ñaari Njaay yi dañoo jegeñante ku mën a dugg ci diggante ñaari Njaay yooyu ba def kii di toog ci kaw kii di toog ci suuf nijaayam di toog ci suuf boo ko bëggee yónni mu daw ki def loolu ci diggante bi te defu ko ci ay juróomi at ñaari at dong yum taxaw yow ci la ko defal sa Njaay ji doon jamaa Njaay ju njëkk ja doon përëm kooku war ngaa nekk sax ay ajjana nga naa ñooy nattal leen ku man loolu ci àddina kooku àllaaxira moom dafa yomb àllaaxira moom taxee fene rek mbaa taxee ni lus fay lijjanti amul da nga fay yóbbaale texe mbaa nga yóbbaale fa dem sawar da lañ jàng sax amul luñ fay lijjanti addina bii moo amul lijjanti fii la situation bi mën a mel nii ngay lijjanti ba sensé ko fee amul da nga ko fay yóbbaale Cheikh Ahmadou Bamba nag fii la wane ne moom dafa mën a lijjanti situation ku sa bàyyi jur kañ nga yoru santam ngeen bokk seen lépp bu dee ndox la yéen a ko bokk bu dee wërsëg la yéen a ko bokk bu dee kannasu la yéen a ba ànd kannasu ah la doom yi bukk ja waxan bàyyi damaa bëgg nga jëndal ma seetu bàyyi dina ko loolu day seetu waaye dimbali ma jëndal ma ko rek mu ne ko man daal yow ak seetu bëgg nga jox sa maam amu ko man maay sa bàyyi amu ko kenn mosu ko fe laaj nga ñëw rek la yéeme ci seetu waaye doom lay bëlee seetu donc bàyyi jëndal ma seetu mu ne ko waaye waxal rek lu tax nga ma ko wane ko dañ mel ne dama nuroog yow mu bëgg waaye ñee diggante bàyyi ak doom noonu rek lañ dem xam nga noonu lañ dem Cheikh Ahmadou Bamba dikk ci diggante jaar fi dégg li ma la li daan boole bàyyi ak doom lépp mu dokk ku ko gane ji mu def lu doom ku ko gane ji rek mu def lu doom boo delloo seen kër sa bàyyi xam ne amatul doom ak sëriñ la ah waaye gis nga loolu ku ko mën ci àddina ñëpp di ko gis lan nga fi indeeti ay théorie yan théorie nga mën a ti indi te kii indi résultat bu ñëpp xam résultat bu leer kay. bu leer nañ bu ñëpp teg seen bët. waaw suñu tool amul demal ma ñëw. ah amul demal ma ñëw. amul demal ma ñëw ñu ne booy bu ma doon seetaan YouTube keroog wala ci dem ku doon expliqué affaire Sénégal xam nga ne mos na koo seetaan te papam nekkoon